parce que boobu ñu ngi ko doon théoriser ñoom ci télé yi. naan nañ bàyyi Khalifa mu dem. na Pastef comme mënuñu bokk. jàppale ji Khalifa Sall. pour que Khalifa Sall def benn mandat Pastef ñëw à travers Ousmane Sonko. loolu lañ ko mën. kon ñu éliminer Barthélémy Dias sur l'affaire Ndiaga Diouf de façon définitive. Surtout qu'il n'était pas candidat. Et que peut-être, comme Pastef du bokk te jàppoon nañ ne Pastef su bokkul tey jàppale Khalifa Sall su Khalifa Sall nekkee président de la République donc peine boobu nga xam ne teg nañ ko ci l'affaire Ndiaga Diouf kenn doot ci wax. loolu moo doon deal bi. malheureusement pour eux Ousmane Sonko même su fekkee bokkul effectivement la leen Macky Sall waxoon mu joxoñ Jomaay bokk gagné élection yi. c'est ça le problème de Barth. mu taxaw nag. ñu day jàkkaarloog régime boo xam dafa am doole peuple bi ànd ak moom mu taxaw naa day xeex régime boobu premier acte qu'il pose malgré pendant toute cette période là mu ànd ak Abbas Fall mu nekk premier adjoint ñu ne day violer les textes parce que jigéen moo war a ñëw mais góor du topp ci maire bi na respecter les textes mu ne moom du ko respecter parce que assemblée kenn respecté wu fa joxe plusieurs exemples où on n'a pas respecté ça. Barthélémy Dias accepté donc ànd ak Abbas Fall parce que mënu woon def leneen parce que moom il n'était pas le candidat de Khalifa. c'est Soham Wardini man Yewwi Askan Wi laa bokkoon li ma la ci wax daal du ko dindi Soham Wardini moo doon candidat wu Khalifa Sall loolu mooy dëgg ci ñi xam waxuma nag ñi xam ni ay fans lañ di wax lu leen neex quoi mais ñi xam nañ ni. Soham la Khalifa Soham Wardini moo doon le choix de Khalifa Sall. léegi nag comme Soham Wardini moo doon le choix de Khalifa Sall Barth presque amatul woon benn chance heureusement pour moom ki mu tuddee doomu ndeyam parce que wanewul loolu à l'époque en 2022. dans ce contexte là mais Ousmane Sonko ni moom il met son veto sur Soham Wardini c'est pas Soham Wardini qui passe. c'est Barthélémy Dias qui passe moom il dit que c'est Barthélémy qui sera candidat Khalifa Sall xam ne su Ousmane Sonko àndeek Barthélémy Dias boot ko ce sera la fin de sa carrière politique mu accepter malgré lui accepter donc le choix de Ousmane Sonko pour Barthélémy Dias nekk le maire de Dakar lii mooy dëgg waaw kon nag moom ku ko defal loolu jël ki nga am moo ko nekkal Dakar muy Abbas Fall mu toftal ko ci moom ne ko àndal ak Abbas nekk sa adjoint Barthélémy Dias di ko assumer au début dem ba ci biir parce que ay waroo am na ak acte yi posé yëpp ñoom malgré tout ça mu ne léegi moom day dindi Abbas Fall dem teggi Abbas Fall ci layele ko ni day appliquer la loi Cour suprême moo ne ko respecté wu leen parité bi seen biir voilà mu ne léegi moom loolu pourtant bañ démarré ba foofu respecté wu ko mais c'est parce que booba dafa jàpp ni dafa war a xeex Abbas pour mu dem loolu nag tey loolu la yàlla àtte mais moom Abbas ma mu dindi woon ca maire ba teg ko ci yoon fii tamit moom dañ ko fee dindi teg ko ci yoon maanaam ñiy wax naan dañ koo jaay doole kenn jaay ko doole loi bi moo ne bu dee dañ laa àtte de façon définitive ci crime bu fekkente ni commune ba ngay jiite am na benn électeur boo xam si def na sàkk pour ñu nangu sa mandat dañuy nangu sa mandat te loolu un électeur qui est dans la circonscription électorale bi mu bokk moom Barthélémy Dias moom moo dem demander pour ñu appliquer la loi ñu appliquer loi la wax ne ci la sukkandiku pour jëlee fa Abbas Fall ci vice président su mairie Dakar ñun tamit